abonneel suñu chaîne diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci diwaanu Shakor. La ilaha illallah ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya la ilaha illallah
dëgg yàlla yëbal fii ay rakam ku demee ni Cheikh Adama Cissé di borom dëkk ak sëñ Modou Ndaw nga xam ne wax dëgg yàlla liggéey bii seen liggéey la ñu teg ko suñu loxo ñu ànd si ak suñuy rakk ak suñu doom ak suñuy mbokki taalibe di ko dox ba bis bi nañ ko seqaloon ñëw dëgg yàlla ñu war a yëkkati ay kàddu nuyoo dèjà ba pare ay kàddu cant doog ciy topp kon monsieur le préfet waaw ñu continuer kàddu yi rek doon may wax dëgg yàlla délégation boobu doon dugg bañ installé wu kontaan ci rek bu baax a baax a baax bu ñëwee nag ci cant yi nga xam ne moom bayekoo na ci sëñ bi wàcc ci njaboot bi roogaagal ba ci taalibe yëpp jëm ci ñooñ nga xam ne ñoom leen seqaloon liggéey bi wax dëgg yàlla cant gi sax defe naa dinañ lottu ci di ko wax benn par benn ba mu pare mais suñ ci tuddee quelque rek le reste dañ koy généraliser wax dëgg yàlla monsieur le préfet defe naa boobaa di nga comprendre li nga bëgg a wax bis bi te wax dëgg yàlla bañ ko jàppee sëñ bi jox ñu digal leen suñu seen diwaanu Shakor TV télé bi leen di jox ay lépp loo xamante ne mi ngi xew rek ci diine télé baa ngi ciy dox mbégteem bu am solo kon ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci diwaanu Shakor la la ya rab la
لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا